Hey, why no samba? Chen yango, jaro yango, montar yango. Nga kungel amatina jigen di bagulu bax te xamul ngewal di ni citeri. Di ngeena bëgg ay plaqué original, ay plaqué yu garanté lol, ay motif yo dul gis fenn. Yo xamni foko yobbu dal di koy tejj. Ana xalé yu bëgg sajje ku ci tabaski gi. Ana xalé yu bëgg tak lo xamni kenn mësuko gis. Ana xalé yu bëgg di défar seen bop bo mu rafet lol. Xolal ma lim ci ay jaro plaqué. Hey, collier tous tassar mangi nonu nak. Wa yow gis nga lamu plaqué bi. Wa xolal ma lim ci seen yu rafet lol ba djegi dayo. Hey, golden star mangi nonu nak. Roy du nuro pire te kiko man bokku la kikoy dem. Eh ana xalé yu bëgg faras ay motif yu faras yu amul fenn. Ba ci ay nipo lèvre, ay nipo lèvre yu doy war. Ana ñuy pose xef. Ana xalé yu digeen yi nam jongama. Bëgg rek wala bañ fi rek la. Hey, mbokk yi daw len gaw setti ñewal ci du souteri setu balaay. Mo ngi nek marché Koungheul. Am face boutique Sidi Bara. Man gëna jokk ak mom ci numéro de téléphone yi 77 860 86 06 wala ngeen jokko ak mom ci 70 938 92. Lepp lo bëgg ci xéetu plaqué bo démé dal di ko fay fekk. Mané yeen ñi bëgg jongama fi rek la. Tous nak ngewal ki tassar.